wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. dëkk bu sell bi di Touba ni la daan mel ci jamono yi ñu weesu bu timis xasaana maase de lëndëm kuruus muy mbooleem quartier yi nga xam ne dafa nekk ci dëkk bi ba ci yi nga xam ne ñoo gën a jege jumaa ji mbedd yi marché yi fépp lëndëm ba ci mbooleem yoon yi nga xam ne oto yi dañ ciy jaar noonee la mel lëndamaay googu bokk ci li nga xam ne moo yokk insécurité bi ci dëkk bi li leen nag waa Touba ca kanam ne meeku ko ginnaaw projet naatal Touba ak ndam liñ ci am ñu indi beneen projet bu yees muy leeral Touba. projet leeral Touba li ko jiitu waa Touba ca kanam defoon nañu ay sensibilisation ci dëkk bi waxtaan ak mbooleem borom kër yi kenn ku ci nekk taal benn lampe ci sa buntu kër ginnaaw bu timis maase ba bët set nga fay ko def ko àddiyee Serigne Touba ngir wàññi li nga xam ne moom moo di lëndamaay bi ginnaaw loolee ci la kilifa yi nekk ci Touba ca kanam waxtaan ngir trouver beneen solution boo xam ne dana gën a mën a leeral dëkk bi yépp gannaaw bi ñu amee xalaatub yaatal lamp yi ci dëkk bi ci lañ ci waxtaan ak ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci fànn googu ñu dem bitim réew jënd fa ay lampadaires de dernière génération ay LED yoo xam ne 100 watts la ñu jënd ci lu toll ci junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-benn fukki lampadaires loolee nag ñu ngi ko amal ginnaaw buñ ci amee ndigalu xalif général des mourides waaye waxtaan ak moom ci projet bi mu jox leen ci ndigal. ginnaaw biñ commandé 1960 lamp yooyu ca bitim réew bañ indi ko ci ay conteneur ci dëkk bu sell bi di Touba mbooleem lamp yooyu ñu déchargé ko fi nga xam ne moo di ci siège Touba ca kanam ngir waajal opération bi nga xam ne moo jëm ci leeral dëkk bu sell bi di Touba lamp yi nga xam ne nag moom lañ jënd lamp la yu moderne méngoog jamono ànd ak capteur yoo xam ne bu jant bi sooyee rek ba mu tàmbalee lëndëm lamp yi taal seen bopp waaye bu bët setee ba mu tàmbalee leer lamp yi ñooy fay seen bopp xalaat boobu li waral waa Touba ca kanam indi ko moo di lamp yi nga xam ne ñoo fi jotoon a nekk dañoo amoon problème mu horloge ne lamp yi du tàkk heure di fay heure li leen nag moo tax waa Touba ca kanam indi xeetu lamp yi nag bi mu agsee ci Touba dem nañ yóbbul ko xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir wan ko leeral ko li nga xam ne moo jëm ci mboolem lampadaire yi loolee Serigne bi sant ci bu baax gërëmaat leen waaye ñaanalaat leen ci projet bi nga xam ne moom lañ soobu muy leeral Touba ñu am ci ndam. waaw li ñu mooy ñaari junni manqué ñeent fukk dañ ci wut waaw ngir seet maam waaw nga ne waaw ci weddi waaw nga xam ne ko jaayante nga xam ne bu góor seen at waaw lëndëm moom kenn neexu bëgg kenn léegi kenn du ko doyal ni mu koy waxee rek jëf ji moom tabarakallah waaye man li may gën a yéem mooy yitte ji daal mooy yéem moom mooy waar waxtu wu nekk kon mooy loolu yitte ji loolu nag mooy taxawaay bi seen taxawaay bi lépp mën nañ ko tënk foofu yitte rek la waaw te yitte nag mooy li nga xam ne moom fu mbir àgg rek yitte ko fa àgg la. ginnaaw biñ gisee xalifa bi ñoom kilifay Touba ca kanam yi liggéey bu ni mel laaj na ñu waxtaan seeg autorité administrative yi nekk ci dëkk bi waaye chef de service yi nga xam ne laale nañ ci lu ni mel moo waral ñu dem waxtaan ak sous-préfet bu Ndaam ak ki nga xam ne moom moo di maire bu Touba di Abdou Lahad Ka ak agence Sénélec bi nga xam ne moo nekk ci Touba kilifa yooyu yëpp rafetlu projet bi jël engagement ne daañ ci ànd ak ñoom. ci engagement yooyu mairie bu Touba yëkkati benn oto boo xam ne moo leen di jàppale ci montage bi ak juróom-ñetti nit yoo xam ne ñoo leen di jàppale ci liggéey bi. ngir baral ko ak xeex lëndëm gi Touba ca kanam jël tamit ay employés yoo xam ne moo leen yoral seen lépp ñoom ñëpp ñuy taxaw ci montage bi nga xam ne moo jëm ci lampadaire yi. boole kook mbooleem jumtukaay yoo xam ne dañ koy yittewoo ngir mën a monter mbooleem lamp yi ñu bëgg a def ci quartier yi. ci opération bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal nag waa Touba ca kanam profité nañ ci ngir changer mbooleem lamp yi nga xam ne dañoo yàqu woon te nekk ci dëkk bi te yàggoon lool kenn changé wu leen woon. liggéeyu projet leeral Touba waa Touba ca kanam ñu ngi ko dooree quartier yi nga xam ne ñoo wër jumaay Touba ji ak mbooleem quartier yi nga xam ne ñoo wër corniche bi dëkk bi tàmbalee leer moo xam quartier Touba mosquée la Daarul Xuddoos Soura
Guédé gaar bu ndaw Kër Ñang gaar bu mag Guy Mbind Xayra Njenne Paleen Daarul Minan marché Daaru Xuddoos marché Ocass Ndindi Tindodi ak mboolem quartier yi nga xam ne jaar nañ fa ba installé lamp yooyu quartier leer naññ. lile nag jur mbégte ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo yeewoo ci dëkk bi kenn ku ne rafetlu liggéeyub Touba ca kanam ne yéex nañoo def lii ndax leeraay bi bokk na ci li nga xam ne day xeex insécurité bi. Où la lumière passe l'insécurité trépasse. mbokk yi xam ngeen ne leer day dàquk lëndëm di toxal insécurité di indi sécurité ak Touba ca kanam Touba leer nañ waaye bu kenn fàtte ni seen ñaar téeméer yi la mbokk yi wenn sànni nga jam ci ñaari picc leeral dëkkub leer weddi nag gis bokk ca xool leen mbedd yi penku sow bët gànnaar bët Casamance waaye mbokk yi xool leen taalu jàngu yi nga xam ne lamp Touba ca kanam bi wuutu na ko ci daara yi ci mbedd yi ñu doxantu ngeen dégg ñi nga xam ne ñoo tax ñu leeral Touba ci seen ñaari téeméer yooyu yëg-yëg gi ñu am ci ni mbedd yi mel tey ak ni mbedd ëllëg te yéene ji mooy foo tiim Touba foo dox ci biir Touba mu leer nañ ndax dëkkub leera kon ñu dugg ci mbedd yi ànd ak yéen xool ba xam seeni ñaar téeméer lan la jur. wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri ma nabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri ma nabaat wasalliyan alayhi abdal salaat waalihi wa sahbihi sawi silaat wa kullu man qaddamani aw saara fanajjini waxfir lahu aw saara wa kullu man aabani aw maala illa yafasu xudan aw maala wa kullu man sattamani aw laama fa ablahu tawbata wa istislaama wa kullu man asaasa nubiya فليقل قلبه يا ربي فلتكفني عسى جميع العالمين ولتقضي عسى يا رب العالمين وجل بنائي بناء وافيا يجرني إلى خيور سافيا وجل بنائي بناء علمي وعمل بسنة وعلمي واجعل بنائي بناء الاعتداء ولتكفني كيد كل سيتداء ولتكفني دراسة سيتاني وغيري الباخن في الأوتان ولتكفني كل شخص لم يريد وجهك فاسلم سريعا يزيد والتزفا جملة ما يفسدها يدي وعن داري سريعا نيسوان ولتدخل المسلم في يدي وفي داري وثابتا حب الهادي وفي وعالما ولتكفني جملة ما يعين ومسكني سلي من الفجار وامن على بما عن جاري وأجل ربي مننا معجلا جالبة مننا معجلا يا حي يا قيوم كل يا مجيب أنت المجيب والكريم والخريب إليك وعدك فررت من سواك فكن بساك خائدي إلى هداك وليكن ربا وليا والنصير ولي جميع المسلمين يا بصير. vraiment ñi ngi sant bu baax Touba ci kanam seenu tàmbali ak seenu mujj ndax bi ñuy tàmbali sewoon na lool waaye Pastef ak dëggal moo tax ñu àgg fi ñu àgg gis nañ ci nag ay réalisation yu bare bari yu ñu def yu am solo waaye li nga xam ne nag moom la Touba gënoon a manqué tam bokk ci li nga xam ne man ñor na ma muy wàllu éclairance publique boo xoolee tey vraiment ci wàllu kaaraange am na zone yoo xam ni man wër naa leen parce que man lu may wax damay teg sama bët damay toog ba 1 heure ba 3 heures ma wër leen mën naa ci wax yu bëree bëri mais mbedd boo dugg dañ koy topp ba fa mbedd ma yem poto lampe bu ne
ba ca topp ñu teg ko ca au lieu que ñu jël ko sax dañuy def potolam par potolam loolu nag leer na loolu nag bokk na ci liy jàppale kaaraange dëkk bi vraiment loolu dañ leen ciy remercier di ñaan ñu yokk ko nag parce que def nañ secteur yu bëree bëri nag yu bëree bëri ci Touba mais ñu yokk ko ba quartier préféré yi ñoom it gis ci seen bopp. ñun waa marché Ocass ñoo am mbégte bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne waa Touba ci kanam ñëwoon nañ fi ci marché Ocass doon ko def ngir monter ay lamp yu leer te it bokkoon na li nga xamante ni doon nañ ko joytu ndax marché bu leeree rek ñi nga xam ne dañuy def ay ñaawteef duutuñu am fu ñu jaar wala fu ñu leen séenee li nga xamante ni loolu mooy dañuy daal daw kon waa Touba ci kanam ñun ñi nga xam ne ñooy commerçant lañ te nekk ci dëkk bi am nañ leen cant ak ngërëm may woo commerçant yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi di leen fàttali ni Touba ci kanam mooy nañ ci ñëpp bàyyiwaat xel di ci participer weer wu dee nga ci dagg 1000 francs ndax defal nañu loo xam ne kat bëggoon nañ ko te mënuñu ko. te ngërëm li daanaka lépp ci ñun lay dellu rek ndax liggéey bu rafet bii ngeen def ñun ngeen ko defal waaye ñëpp ngeen ko defal ndax nit bu fekkante ne da nga ko fekk ca lam moom mu waran caa taxawal boppam nga dimbali ko ca kon ameel na la cant ameel na la ngërëm xanaa di soññaat bokk yi bu baax a baax rek xëy na 1000 francs sax la ñu wax ni mooy sas wi ci murit bu nekk weer waaye nag ku mën fukki junni ku mën fanweeri junni ku mën téeméeri junni na nga ko def te xam ne lépp benn lampe bi nga def rek fexe ba mu taxaw fenn mooy leeral fenn rek tuyaaba ju rëy la ci dëkku Serigne Touba bii waxuma la baatin bi li ci aju waaye saayir si rek da koo jar ci defkati ñaawteef yi nga xam ne wax dëgg yàlla ay sila la ñuy sant ak lool fekk nit ñi ci kër yi di fekk nit ñi ci place yi ngeen ñëw leeral lii ñoo ngi leen di sant leen gërëm. di sant bu baax parce que lamp yi ngeen def fii ñun ñiy liggéey guddi ñun la gën a arrangé parce que fi mu ne nii mbed yi yëpp dañoo leen demoon waaye ñu ngi leer nañ ñun nag am nañ ci sant bu baax a baax. marché bi demoon na ba nga xam ni sàcc yi sonaloon nañu amutoon sécurité parce que sécurité bala am rek marché bi day leer te marché bi léegi leer na léegi ñu ngi gërëm Touba ci kanam. saa bu timis jotee ba 17 heure bu ni moom mën nañ ko toog fii di jàng moom gis nañ ne fii yëpp maanaam lamp yi yëpp peut-être yëpp benn ci nekk ba ngeen ñëw ba ci daara ji ngeen defi ñaata doo daara ji ñoo leen ko defal kon yéen lu muy tekkee mooy yéen daal yàlla moo leen tax a jóg da ngeen defar te yàlla tax ak Serigne Touba kon loolu moom wax dëgg yàlla moom ñaanal ngeen seen bopp avant ñu leen di ñaanal ngeen seen bopp wax dëgg yàlla. tey jii mën ngaa taxaw ci sa buntu kër di seen tali bi jaar ci station Darou Khoudoss loolu nag nekk na initiative yu am solo yoo xamante ni vraiment Touba ci kanam lii ngeen def ñun loolu lañ soxla ci dëkk bi bu fekkoon ne li ngeen laaj nit ñi yëpp ci leeraayu dëkk bi rek ngeen ko def doy na sëkk. mais tey jii kat boo jógee fii di dem Tindoo di gis ngeen ni mu mel boo jógeen fii di dem gaar ba gis ngeen ni mu mel nga ñëw fii soowu kër sëñ Souhaïbou bii li wër miiru kër sëñ Souhaïbou bi lamp ya fa Njuga Kebe defoon man moom laa fa mas a gis te daara jooju fi laa jàngee mais tey jii boo waroon miiru kër sëñ Souhaïbou bi tey mën ngaa sànni pusa for ko kon nag vraiment man de tukki naa dem naa fu bëri waaye fi ma jóge barki démb wallaahi laxasim bi ma ñëwee Touba ko gën a leer. dañuy jaay ba guddi te buñ masaana lëndam duñ ñemee ñibbi suñu kër a ngi waaye mos ñoo ñemee génn bu fajaree itam dañuy dem gaar ba dara duñ foo bëgg a seen kenn mun laa kar gaar baat ma nga leer nañ. quartier Daaru Minam bi yàlla kontaan nañ ndax bu ma saa génn dañuy guddi di wayaase sàcc yi dañuy dogale ñëwutuñ ci mbedd yi gisatuñ kenn yi daal ca kaw ca kanam rek. fii ba 28 ak yi kenn ñëwut a génn sa kër tey boo daan génn yaa ngi woo ñu la gunge ginnaaw yàlla ak Serigne Touba nag ñëw ngeen jaar suñu koñ bi te gis ngeen fii ba 30 ba boo xool leer nañ la def tey fu la neex mën ngaa dugg fu la neex mën ngaa jaar li ko waral fii sareet dem fi jaar dem 28 marché Ocass ak bayal ba te gisoo ko leer nañ la def lu la neexee heure bu la neexee mën ngaa dox gone gu ndaw gi te boo ko yeewoon ko tey demoon 28 tey jënd la day dem ba léegi ñëwaat ndax lamp yi leer na nañ. moom yaakaar naa xëy na ngeen ay ndaw lañ waaye yaakaar naa bañ dalee nekk ci Touba ba léegi yaakaar naa liggéey bii nii wax dëgg yàlla mun ñu lax ne la kuréel nangam def na ko fi wala leneen waaye liggéey Touba ci kanam mi wax dëgg yàlla mi ngi soog a moom. lu tax 1963 biñ julee jumaa ji nekku leen fi ba nag ni kon Touba nu muy mel day mel ne panaal kon dama ne yéen da ngeen a yeex yéen waa Touba ca kanam. fii mooy Touba Mbal ku ne xam ne Mbal ci quartier yi gën a jege jumaa ji la waa kër Serigne Massamba Mbacké ba dëkke fi ak kilifa yu bari nag waa kër Serigne Fallook ñëpp a ngi fii Mbal mu doonoon foo xam ne jege na jumaa ji waaye nag ni mu waroon a leere wax dëgg yàlla leere wu ne te it leeraay dafay musal nit ci ay kàccoor ak leneen kon ni ngeen ko leerale nii wax dëgg yàlla leerewul woon nii kon nag ñëpp teg nañ seen bët rawatina màggalu Touba nga xam ne fii sareet yeeg oto yëpp fi la ñuy jaar te am na association bu fi ne boo xam ne sax ay xale lañ yu fi dëkk di teraanga dañoo mujjoon di màggalu Touba jotee ñu cotiser seenu ñaq
def fii ay làmp ngir mu leer kon lii ngeen def da ngeen ñoo dimbale ndax da ngeen ñoo fekkoon ñu ciy nam na bi ngeen ñëw far dimbale ñu leeralal nu ko bam leer kon lii day wane ne rek maanaam liggéeyal sëñ Touba rek am solo ndax mbedd mi Mbàkke Touba yeeg sareet yeeg yëpp bu màggal jotee duñ jaar ci route nationale bi fii la ñuy jaar nit ñeeg ñëpp fi la ñuy jaar kon bu ngeen ko leeralee mel na ne yéen a ngi jàppale nit ñi ci liggéeyal sëñ Touba ba mu màggal jotatee fii dina gën a leer ku fi ñëw màggal si dana xam ne kat nam ko bawoon ci màggal gi weesu ak gii di ñëw wute na. man maa ngi tudd Cheikh Gueye nekk ci marché Darou Khoudoss bi wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant bu baax Touba ca kanam yàgg nañ ci marché bi franchement mën na wax daanaka suñu ndaw lépp leen ko passé te li nga xam ne moom nit ak nit mën na ko ak nit wax dëgg yàlla defal ngeen ñu ko mooy ay lumière yoo xam ne des ni daanaka heure bu ndaa wàcc 19h te ñu ngi wàcc ay 23h boole ci insécurité bi daanaka léegi amatul léegi nit da ngay toog fii da ngay mën a seen sa place daanaka jërëtul ngay taal ay lampe affaire yi leer na job bi rafet na sant nañ ci bu baax a baax. li nga xam ne nag moom lañ jot a def ci projet leeral Touba bi première phase bi la rek des na deuxième phase bi bëgg-bëgg Touba ca kanam moo di mbooleem quartier yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba ba ci sancaan ya fépp ñu leeral ko naññ ci ni nga xam ne noonu la ko xalif général Serigne Mountakha Mbacké Bachir bëggee. Touba ca kanam nag duñ yem rek ci installation lampe yi ne dana am suivi maanaam daañu ko topp saa su ne moo xam entretien bi ak saytu gi ngir leeraay gi mën di wéy ci dëkk bi liggéey bu am solo bi nga xam ne nag Touba ca kanam defati nañ ko di ñaar téeméer yi nga xam ne taalibe yi weeru jot ñu ngi koy versé ci Touba ca kanam ne lépp loo xam ne taalibe yi joxe nañ ko dañ koy dugal fu leer naññ Touba ca kanam ubbilaat ay buntam mbooleem taalibe yi ñu fas yéene ànd ak ñoom liggéey bu sell bi muy gën a taaral dëkk bu sell bi di Touba ba méngoog jamono te loolee du bàyyeekoo fenn fudul ci xaalisu taalibe yi murid yi. bul ko waaj nu ngeen bëgg Touba mel ni des na ci yéen weer wu jot kenn ku ci nekk jaayanteeg Serigne Touba ñaar téeméer yow mi am Orange Money defal dièse 144 dièse 621 dièse code bi 20 90 95 sa addiya mën a tàbbi ci biir Touba ca kanam.